assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna Aminata ñu ngi lay nuyuwaat bu baax yowit de di la ziyaar di la ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yow. waaw léegi lay door a gis message bi nii sax ngir ni ci ngoon dañu nekkoon ci ay yitte, loolu moo sabab ma di ko door a liir léegi nii. waaye nag ci laaj boobu nga xam ni moom lañ tontu woon Khadija ci ni kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du waat ci moom, yàlla rek moo sañ a waat ci mbindeef wala mu waat ci lu ko neex. waaye nag ñun mbindeef yàllaa ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam dañ ñoo tënk ci ni waruñoo waat ci dara lu dul ci yàlla borom bi tabaraka wa taala. lii moom mooy li yàlla wax ak yonentam. léegi nag yow nga laaj ma nga ni ndax léegoo-léeg da ngeen di toog wala boog da ngay gis léegoo-léeg yenn sëriñ toog ak seeni ndonga ba mu yàgg rek sëriñ ba waat ci baayam wala mu waat ci benn sëriñ. loolu nag Aminata la ma tontu woon Khadija rek laa lay tontuwaat. gis nga ñun bindeef ñépp nag ñoo ci yem, muy ku baax ka ak ku bon ka, muy sëriñ ba ak ndonga la ak ku mën a doon ku nekk rek koo xam ne mbindeef nga. li la yàlla digal ak li la yonent bi digal kooku ñépp a ci yem, amut settee te it xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan bu kenn waat ci lu dul ci yàlla, booba ay saxaaba la jàkkaarloo di wax ak ñoom. ay saxaaba la jàkkaarloo woon di leen jàngal, di leen wax ne kat bu leen waat ci dara lu dul ci yàlla, ba di leen sax tëkku nan leen ku ci waat ci lu dul ci yàlla yaa ngi bokkaale wala sax weddi nga yàlla. booba yonent bi ay saxaaba la doon waxal. kon keneen ku mën a doon ci àdduna rek ci biir nga bokk, ci yàlla dong lañu war a waat. ku ko mën a def ku ne juum nga. bu ko ab sëriñ defee juum na, bu ko ndongo defee juum na, ku baax bu ko defee juum na, ku safaanook mbaax bu ko defee juum na. ku mën a waat ci ku dul ci yàlla rek ak koo mën a doon ku ne juum nga. am na benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab, yàlla na ko yàlla gërëm. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yanhaakum an taxlifu bi aabaikum fa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day yàlla tere na leen ngeen di waat ci seen baay yi, te képp ku nekk di waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi. xadis bii nag Buxaari ak Muslim yépp kenn ku ci nekk solo na ko. kon yàlla tere nañu ñuy waat ci sunu baay yi, ak ku ñu mën a doon ku ne rek yàlla tere na nga waat ci sa baay mbaa ci keneen. te nee na kuy waat na waat ci yàlla mbaa mu noppi. ñu jëlewaat ci beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahaatikum wala bil andaadi wala taxlifu billahi illa wa antum saadiquun. Abu Hurayrata nee na yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen waat ci seen baay yi, bu leen waat ci seen yaay yi tamit, te it bu leen waat ci dara lu ñu dendaleek yàlla. bu leen waat ci dara loo xam ne dañ koy dendaleek yàlla. te it nee na bu ngeen di waat ci yàlla, bu leen waat ci yàlla mukk lu dul ngeen di wax dëgg. maanaam bu leen waat ci seen baay yi, bu leen waat ci seen yaay yi, bu leen waat ci dara lu ñuy dendaleek yàlla. te it bu ngeen di waat ci yàlla na ngeen wax dëgg. lii la wax. am na benn saxaaba bu ñuy wax Abi Waqaas, yàlla na ko yàlla gërëm. dafa mas a waat ci Laata ak Uzza. ba mu ci waatee mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu nettali ko yonent bi ni ko man day dama waat ci Laata ak Uzza. laaj ko ci daal ni kon lool moom lan la ma ci yàlla di def wala bokk lu ci àtte. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. yonent bi ne ko waxal laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, waxal ni amul benn buur bu dul yàlla, moom dong kenn du ko bokkaale.
yàlla moom nguur moom cant te it yàlla mooy ki man lépp mu ne ko waxal loolu ba noppi yonent bi ne ko te nga xool sa loxom ndey sa côté ndey càmmooñ nga tëfli fa ñetti tëfli te nga muslu ci seytaane te nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim wala ta'ud te bu ko defaat nee na ko waxal lii te nga gestu sa boorub càmmooñ nga tëfli fa ñetti tëfli te nga muslu ci seytaane te bu ko dolli mukk lii la yonent bi wax Saad ibn Abi Waqaas ci jëf jooju mu jëfoon kon Aminata bépp mbindeef ak noo mën a toll ak noo mën a mel ak nuñ la mën a tuddee sañoo mukk di waat ci kudul ci borom bi tabaraka wa taala ku ko mën a def ku ne nag daa juum ku ko mën a def ku nekk daa juum ndax atte bi moom ñépp ko bokk amul kenn ku ci génn wallahu taala aalam maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yawmal qiyaam defal ñu tawfiq te saxal ñu ci siraatal mustaqim te defal ko mboolem jullit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh